jërë ngeen jëf mbokki internet Sénégal 7 dal leen ak jàmm ala tey ngeen seen Modap bokk ci Pastef les patriotes daal di amal benn manifestation di ko tey ji jëm ci li nga xam ne mooy la criminalisation de l'homosexualité nekk ponk boo xam ne seen ngeen ñoom ñu bokk ci Modap ay député li nga xam ne mooy ñu bokk ci Pastef les patriotes les militants ñoom ñëpp ñu génn les sympathisants wane seen naqar jëm ci li nga xam ni mooy la criminalisation de l'homosexualité nekk ponk boo xam ne ñu ngi ko dëgmal li ki suba fële ca assemblée nationale bu Sénégal lañ ko fas yéene yóbbu jëm ko adopté voté ko mu nekk loo xam ne amaana Sénégal yëpp ñu ngi xaar suba li nga xam ni moo ci tukkee jëm ci ponk bi nga xam ni ki suba la ci assemblée nationale bu Sénégal fas yéene antu mu nekk loo xam ne seen ngeen naam ci weeru koor lañ nekk wante teewul ñu waa Modap ñëw nañ wane seen naqar wane que ni ñu ne sommes pas du tout d'accord ak li nga xam ni mooy l'homosexualité ci dëkk bi nga xam ni mooy Sénégal nekk ponk boo xam ne tey seen ngeen daanaka ñu bëree bëri ci ñoom dalee ko ci député yi Cheikh Bara Ndiaye ak consort ñoom ñëpp ñu ñëw Omar Bamba Diop génn ànd li nga xam ni mooy ponk bu am solo bi ñëwal li ñu duppee la criminalisation de l'homosexualité voilà dégg ngeen seen kàddu jërëjëf Sonko li nga xam ni moom la bind seen banderole bi ensemble avec le Modap et le moom Padji pour li nga xam soutenir le projet de la criminalisation de l'homosexualité nekk ponk boo xam ni ki suba lañ ko fas yéene amal fi nga xam ni mooy assemblée nationale bu Sénégal suba amaana lépp dina leer fi nga xam ni fa lay amee lépp dina leer wala du leer mu nekk loo xam ne ñu ngi xaar bu baax a baax ci fan yu ñu dëgmal amaana lépp dina leer fi nga xam ni mooy pencu ndaw réew mi voilà mu nekk loo xam ni ab ponk la ngeen seen daanaka wàllum borom ñaari tur yi ay fan boobaak léegi lëmbe dëkk bi nga xam ni mooy Sénégal yi bëree bëri yëkkat seen kàddu jëmale ci di ko ŋàññi nekk loo xam ne daanaka seen ngeen boobaak léegi li ci am ci ponk ay arrestation yoo xam ne am na ci également ñoom ñi nga xam ne tey jii ñoo pare ci nguur gi di li nga xam ne mooy waa Modap dalee ko ci député Cheikh Bara Ndiaye les militants ñoom ñëpp ñu génn tey jii ñëw li nga xam ne moo ñëwal bés bu am solo bi jëm ci li nga xam ne mooy la criminalisation de l'homosexualité voilà mu nekk ponk bu am solo boo xam ni tey jii seen ngeen daanaka li ci am ngeen seen ñu avancé tuuti àgg ci rond point bi incha allah ñoom ñëpp ñu taxaw yëkkati seen kàddu nekk benn kàddu unanime boo xam ni dinañ ko yëkkati ñëwal bés bi jëm ci ponk bi nga xam ne tey jii moo ñëwal lii di la criminalisation de l'homosexualité jëm ci li nga xam ne projet de loi la bu nga xam ni ñu ngi fas yéene jëmal fii ci pencu ndaw réew mi di assemblée nationale bu Sénégal amaana buñ ca àggee ña koy voté ña koy dul voté est-ce que lañ ko mujjee adopté ndax nekk na ponk yoo xam ni yàgg nañ ko waxtaane ci dëkk bi nga xam ni mooy Sénégal tey jii également ndax dina àgg ndax du àgg lépp dina leen li nga xam ne dégg nañ ko ak lu mën a am daal seen nga ñoom ñi nga xam ne tey jii ñoo fare ci nguur gi di Modap yëkkati seen ponk jëm ci li nga xam ni moo ñëwal cette journée de manifestation pacifique ñëwal li nga xam ne mooy la criminalisation de l'homosexualité voilà ngeen dégg seen kàddu daanaka li ñu wootee bokkoon na ci faaw ñu criminaliser li nga xam ni mooy l'homosexualité voilà ngeen dégg seen i kàddu mu nekk loo xam ne amaana ñu ngi xaar ñu àgg ci li nga xam ne mooy rompel moo ci seen kàddu incha allah ñu jël ko en intégralité jox leen ko ñoom député yi nga xam ne tey jii ñoo pare di Pastef ak kuréel gi nga xam ne mooy Modap waaye ngir fësal li nga xam ne mooy seen kàddu jëm ci la criminalisation de l'homosexualité au Sénégal voilà ngeen seen ñu dox continuer ndànk-ndànk jëm ci li nga xam ne moo ñëwal bés bi ngeen seen leen noonu ñu ngi dox daanaka amal seen kàddu yëkkati wane seen naqar ci mbirum borom ñaari tur yi nekk projet boo xam ne ñu ko waxee rek ñu ngi dëgmal assemblée nationale bu Sénégal amaana la ciy tukkee lépp dina leer bu baax a baax li nga xam ni dëgmal nañ ko voilà ngeen seen ñu ngi dox amal li nga xam ne mooy seen marche ñoom waa Pastef waa Modap voilà mu nekk yenn ci manifestation njëkk yi nga xam ni ñoom ñu fare ci nguur gi amal nañ ko daanaka boobaak léegi biñ teewee nguur voilà mu nekk ponk boo xam ne seen ngeen ñu continuer avancer amaana voilà ngeen seen les députés du peuple ñi bokk ci Pastef ñoom ñëpp génn yëkkati li nga xam ne mooy seen kàddu wane seen naqar également ci li nga xam ni moo ñëwal cette manifestation de Pastef les patriotes également de Modap di kuréel gu nga xam ni mi ngi bokk ci parti bi nga xam ni mooy Pastef jëm ci bésu tey bi voilà ngeen seen ñu ngi continuer di avancer ñoom les militants sëñ bi ginnaaw bu ma la nuyoo tey jii Modap woote na manifestation xam nañ que ni mbirum borom ñaari tur yi lëmbe na dëkk bi di Sénégal fan yi ngeen teew yéen ñëpp wane li nga xam ne mooy seen naqar tey jii yan kàddu gu mën a yëkkati jëmale ci waaw ñoo ngi sant bu baax a baax di sant population Sénégal di sant président Ousmane Sonko di encourager Modap bu baax ci initiative bu am solo bi nga xam ne moom la def muy fexe ba loi bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko proposé assemblée nationale andi ko fa
ñu fexe ba député yi ñoom it ñu watal ñu loi boobu parce que sénégalais yëpp a ngi koy xaar kon lii la loolu la xam ni sénégalais yi gis nañ actualité la nit ñaa ngi koy ñaawlu kon actuellement nii su fekkee ne ci moment yi la génne moment yu rafet la yoo xam ne sénégalais yëpp a ngi doon pare pour ñu wate loi bi parce que président Ousmane Sonko moo ko waxoon moo ko def. dégg nañ kàddu yi ñu bari li ñu wax mooy jërëjëf Ousmane Sonko dina jàpp kon Ousmane Sonko li muy doxal jaadu na ci mu ne kàddu gi daanaka ñu bari li ñu wax mooy jërëjëf Ousmane Sonko di nga ko ci micro bi dina jàpp ni seen leader li muy doxal lu jaadu la jëm ci mbir mi. waaw parce que la mu waxoon sénégalais yi ba tey ci loolu la nekk te waxoon na ni loi bi ñu njëkk a watee loi bi bokk na ci kon donc kon su ñëwee la mu waxoon bu def ko ñu sollicité ko ànd ak moom ci loolu pour encourager ko te xam ne sénégalais yëpp a ngi ci ginnaawam parce que loi la boo xam ne sénégalais yàgg nañ koo bëgg mënuñu ko am kon en tant que premier ministre am fi réew mi toll mu jël initiative boobu kon jàpp naa ne kon ñun mënuñu lu dul féliciter ko te ànd ci incha allah. jërëjëf di la sant di la gërëm voilà mu nekkoon benn militant Pastef yëkkati kàddoom jëm ci li nga xam ni moo ñëwal bés bi ñëwal li nga xam ni moo ñëwal cette journée de manifestation mu nekk li nga xam ni voilà am na ci ñu continuer am li nga xam ni mooy quelques réactions Khadim Bamba de sa réaction. man waxoon naa sànq li mu wax leer na moom li mu wax leer na. waaw waaw du fi am loolu la wax nee na du fi am. waaw du fi am kay du fi am li ko bëgg rek mooy am loolu la Khadim Bamba wax. waaw incha allah. waaw jërëjëf non li ñuy wax mooy man maa ngi soog am fierté bokk Pastef. c'est la première fois dans l'histoire politique du monde un parti politique portait un combat contre les LGBT. Sénégal mi ngi fi soog a xew parti politique di xeex mbirum borom ñaari tur mi ngi soog a xew Sénégal loolu bu amee nag ki ko indi xam nañ ko mooy le président Ousmane Sonko. moo tax ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax ngëm-ngëm diine rek lu diine nanguwu caara nanguwu ko amul ku ko nangu duñ ci nekk donc loolu mooy mbir mi beneen bi mooy ñaari camp rek am ñaari camp ñiy xeex góor jigéen ñi ak ñiy xeex góor jigéen ñi. nga jàpp rek am ñuy xeex homosexualité. mu ngi noonu ñooñu nag ñaari catégorie lañ dafa am ñoo xam ne bitim réew lañ nekk ak seen agenda am ñoo xam ne biir réew lañ nekk tuddoo ay politiciens yooyu nag nañu xam ne xeexuñu Ousmane Sonko waaye ñi ngi kii xeex mbirum borom ñaari tur yi ñoom ñooy def apologie ñoom ñooy xeex borom ñaari tur yi wasalaam. voilà mu nekkoon Khadim Bamba yëkkati kàddu di cette journée de manifestation ngeen seen daanaka takku ñëw wane li nga xam ni mooy seen naqar jëm ci bés bi voilà di wane que ni il doit criminaliser l'homosexualité voilà au Sénégal l'homosexualité doit être criminalisée voilà mu nekk ñoom les députés ñoom ñëpp ñu teew yëkkati seen kàddu jëm ci amaana ci kanam tuuti ñu àgg gi nga xam ni mooy rond-point bi ñu taxaw yëkkati seen kàddu li nga xam ni mooy seen càkkuteef jëm ci li nga xam ni dégmal nañ ko amaana mu nekk loo xam ni voilà ñu ngi dem ñu continuer bu baax a baax amaana léegi ñu àgg ñu jéem a am le maximum de réaction jëm ci bés bi ngeen seen daanaka ñoom les députés de Pastef tout le monde les femmes tout le monde Ahmadou Bamba Diop consort ñoom ñëpp ñu génn wane seen naqar ci li nga xam ni moo ñëwal cette journée de manifestation jëm ci la criminalisation de l'homosexualité amaana dañuy gën a jéem a continuer am la xool yeneen réaction ñëwal li nga xam ne mooy bés bi voilà jéekaay voilà ñu jéem a continuer jël li nga xam ne mooy ay réaction li nga xam ne moo ñëwal bés bi voilà mu nekk vraiment donc am solo yoo xam ni am na ñëwal li nga xam ni mooy bés bi ngeen seet leen noonu daanaka ñu continuer avancer voilà ñu continuer avancer amaana bientôt ñu àgg ci li nga xam ni mooy rond point bi dëkk li nga xam ne incha allah moo nekk les discours des principaux intervenants voilà ngeen seen daanaka egsi nañ ci li nga xam ne mooy rond point bi taxaw wane seen naqar wane